rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci télévision Futurs Médias dal leen ak jàmm ci xibaar diggu bëccëg gi li ci gën a fës loi bi ñeel wàññip luwaas fii ci Ndakaaru daañu ko dëggal li ko dalee ci njeextal weer bi ñu nekk di weeru janvier loolee ki ko xamle di Momar Ndaw jiite kuréel benn ci kuréel bi xeex ak yelleefu consommateur bi liggéeykat yu hôpital Abass Ndao xëy banque seen yoxo ñu door grève bu ñetti fan lu ko waral ñoom liggéeykat yooye ñu ne dañuy sàkk ñu fay leen ay payoor yu ñu leen yoreel ñaari weer ngi nii kenn fayu leen nga xam ne ñoom ñoo jiite bërëb ba di sàkku ci ñoom ak dal ndax nee ñu lépp daañ ci indi saafara laata yu bés bi di jeex ñu ne nag hôpital boobee maanaam banque nañ seen yoxo waaye urgence yi ak lu ni mel li mënta ñàkk daal daañu ko def xibaar yi biti réew yi ca diwaanu Tunisie ñoom nag signé nañu ab constitution bu bees nga xamante ne si mooy njiitu jëwriñ ñi di Mehdi Jounara moom nag daal dina tabbu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay jëwriñam maanaam nguur gu bees li mu xamle nag mooy coppite dina am xibaaru tàggat yaram yi daan ci ñëw di ci yenn kay yaat Mamadou Mouhamed Ndiaye yaatal Guinness la. dalee nag jàmm loi bi ñeel wàññik luyaas fii ci Ndakaaru li ko dalee njeexintal weer bi ñu nekk muy weerub janvier askan wi war nañoo am xel mu dal ndax ne ñu loi boobee daañu ko appliqué maanaam borom kër yi nga xam ne dañu daan fay luyaas li ñu leen waxoon ne dinañ ko ci wàññi dale ko ci 4% téeméer boo jël ñeent ya ba 29% téeméer boo jël ñaar fukk ak juróom-ñeent wàññite googee dinañ ko yëg ci weer wi loole ki ko xamle di Momar Ndaw nekkoon ganuk Assane Gueye tey jii ci suba ci rajo Futurs Médias moom nag bokk na ci ñenn ñiy xeex ak yelleefu consommateur bi daañu ci dellu siwaat ci suñu yeneen xibaar ni mu gën a yaatoo ngoon lay doon ñu des ba tey ak wàññip luwaas bi ndongo yi nga xam ne dañoo bàyyeekoo biti réew maanaam jóge ci yeneen réew ñëw di jàng ci daara yu kawe yi fii ci Sénégal ñoom nag rafetlu nañu nu ñu mel ndax nee ñu ñoom seen ko payoor daal metti na am na ñoo xam ne sax wax nañu ne dem nañ ba appartement dinañ ci fay lu ëpp ñeent fukki junni ñoom nag li ñuy sàkku rek ci nguur gi mooy mu fexe ba ànd ak yoo xamante ni su lu ci mel ni ay daan ngir ñu jàppale leen ba borom kër yi mën koo wàññi dañ ci ànd ak Alioune Diagne Daouda Sow ci ay leeral. wàññiteem njëgu luyaas bi doon lu étudiant étranger yi jàng ci Dakar rafetlu ñi xamle ne lii dina gën a woyofal seenub nekkin ci Sénégal. C'est une bonne nouvelle. nouvelle bi la dinañu tax ñu gën a dund bu baax fii ci Sénégal. tous les moyens possibles. je vois que c'est vraiment très important pour. dogal la boo xam ne dañu koy rafetlu nañu ko ànd nañ ci it ak li président bu Sénégal wax fi mu ne nii sax dinañ mën a dajale tuuti xaalis pour régler suñu yenn problème yi. chose mais en fait c'est bénéfique pour nous. j'apprécie vraiment. kontaan naa lool ci geste bi nga xam ne moom la nguur Sénégal def. ndax dund fii ci Sénégal dafa cher lool rawatina booy fay luwaas ci étudiant. un étudiant. les étudiants comoriens ñun étudiants comoriens ñun amuñu ay bourse wàññeeku luyaas bi dinañu tax ñu def ay économie ngir mën a def suñu ay documentation yu baax a baax. c'est tellement cher. ñoom sax li ñuy fay ci luyaas toll ci diggante ñaar fukk ba ñeent fukki junni ci ay koppar. moi je paye 115 000. man 115 000 francs lay fay te ab néeg ak salon rek laa am. donc on paye 115 000. c'était trop cher même pour bon nous. wax dëgg yàlla mbir mi cher na trop ñun nag sunu appartement bi ñu ngi ko doon fay sax ci ñeent fukki junni ak juróom loolee nag nekkul lu yomb rawatina dundu Dakar bu metti bi. avec la vie à Dakar donc tout était cher. donte sax cher na waaye ñoom dañuy wéy di ko fay ndax dañoo jàpp ne foog ñu dëkk ngir mën a jàng ci nu mu waree. l'étudiant qui vient de l'étranger qui vient à Dakar. étudiant bi ñëw Dakar li koy teel mooy jàng donte sax luwaas bi seet na lool faw mu fay ko ndax bëgg jàng. vivre et doit faire ses études. lii di loi 2014-03 di indi ay wàññite ci njëgub luwaas bi dale ko 29 ba 4% boobu lépp matuwaay étudiant étranger yi di xamle ne fas kenn nañ ko respecté loo seeni bailleur. après ce nouveau mois qui va entrer. bu weer wi déwee dinañ dem seeti suñu bailleur ngir mu wàññi location bi ndax dina fekk loi bi entrer en vigueur. cette diminution de prix. on va essayer de voir avec le bailleur parce que. bu weer bii déwee dinañ dem seeti suñu bailleur ndax mu appliquer
ko yóbbu fa mbax ne doone benn. La police, je crois, c'est ça, parce qu'on est tous des Africains. ginnaaw ba ñu adopté lii di loi 2014-03 ba promulgué ko lii di siwal ko nag ci journal officiel ñu ngi koy xaar ci fan yi di ñëw waaye teewut ba léegi yenn bailleurs yi ñu ngi woy di ko critiquer donte sax locataires yi ñu ngi koy rafetlu. Daouda Sow ñu lay jaajëfal ñu wax ci leneen liggéeykat yu hôpital Abass Ndao xëy banque seen yoxo li ko dale tey ji ci altine ji jàpp àllarba li ko waral yooyee liggéeykat di sàkk ñu fay leen ñaari weer yu ñu leen ameel ñu jiite bërëb ba di laaj ci ñoom ak dal ndax nee ñu fii ak njeextalu ay bés bi ñu nekk daañu indi saafara ci boobile jafe-jafe hôpital ba nag fi mu ne nii ku fa dem duñu ne duñ la faj waaye la mënta ñàkk donc la ñuy def ñu wax ci waa MEDES ak forum bi nga xam ne dañu ko nar a amal muy ndaje moo xam ne dafa soxal wàllum xëy li nag mooy fukkeeli yoon ak ñaar ñu koy amal ñu nar ko jàpp ñeenti fan ba juróomi fan ci weeru février bi nu dëgmal dañuy teewlu njiit la Mbagnick Ndiaye lay wuyoo ay kàddoom ki ko taataan Ibrahima Camara la ànd ci ak Mouhamed Dieng ci caméra bi. xam nga ñu jàng ba pare ba am ay lijaasa toog amuñu benn xëy c'est bu leen jàppalewul mën nañ toog ay ati at duñu am xëy ñun suñu wàllu bopp nag mbirum koom-koom dañuy yëngatu donc suñu vocation du dem sa util xëy xale yi mais dañ ne kat ñun doomu Sénégal lañu yàlla am na lu ñu jagalee nañu jéem a dimbali ñu nekk si ginnaaw ñoo xam ne amuñu possibilité boobu loolu moo waral depuis 2001 man sam bopp ma jël initiative ak waa MEDES di organiser li ñuy wax forum de l'emploi yàlla ñu si may ndam boobu ba léegi ay junni xale seen jaar ba am xëy donc tey ñu ngi ñaan yàlla ci 12e édition bi li ñu doon am si at yële yàlla jàppale ñu ba ren ñu mën ko am ba xale yi bu ñu génnee si forum bi mën a reetaan mën a am bégte seen waa kër ak seen njaboot mën xam ne ni ñii kat am nañu xëy parce que loolu rek moo si am solo xam nga àddina moom loolu daf si am solo mooy nga am xëy boo xëyee am foo jëm jàpp si liggéey. waaw ren pexe bu ñuy lal mooy lu ñuy wax auto entrepreneur parce que dañuy xool ne xale yi bari ñu lijaasa mais emploi yi leen war a jox emploi yi fi ñu nekk secteur yi nekk dafa saturé mooy amul. plateforme bi lëkkale soxna yi xeex ngir jàmm dellu si Casamance fas yéene amal ab dox fii ci Ndakaaru ngir jàmm dellu si Casamance waaye it sax fa dàkk soxna yooyee di sàkk ci njiitu réew mi mu daje ak ñoom laata ñuy amal seen xew-xew bu mag ba dañu teewlu seen coordonnatrice madame Thiam ay kàddoom mi ngi ko dénk suñu naataangoo Ibrahima Kane. marche bi fas nañ ko yéene def parce que ñun président de la république la ñu bëgg a toogal janoog moom wax ak moom. suñu paree ki marche boobu ñu oote ndax ni ngeen ko xamee Afrique de l'Ouest dafa bari ay dëkk yoo xam ne bari na ay conflits armés te jigéen ñi ki dëkk yooyu yëpp ñu ngi jóg di ci liggéey aussi ñu yaakaar ne war nañoo toog ak jigéen ñooñu échanger seet nan la ñuy def ba ñoom ñu jëlee ki ñoom nu ñu def ba régler ay problèmes te ñun tamit li ñuy def tamit ñu échanger ko ak ñoom. borom xam-xam bi fekk baax réewum Japon di wuyoo Hisoshi Tanaka moom nag ñëw na fii ci Ndakaaru moom jàngalekat bi nag li mu jàpp rek mooy Sénégal mën naa jëm ca kanam rawatina suqaliku ci wàllu koom ci kaw ñu tàggat ñi nga xam ne ñoom la ñu takkal ndombay tànk yi borom ndombal tànk yi moom nag mi ngi doon amal fii ci Ndakaaru ay conférence maanaam waxtaan jëm ci wàllu woowee ñi ñu fa teewaloon de Alioune Diagne ak Chérif Dia. moom boroom xam-xam la di universitaire bu mag ñu koy wax professeur Hisoshi Tanaka mi ngi ci Ndakaaru ngir rekk wane yoon wi nga xamante ni am réew bu fa jaaree mën naa suqaliku comme ni ko réewam defee di Japon bokk ci réew yi gën a mag ci wàllu koom. Project management standard like those in USA. ca Japon sunu réew ñoo ngi koy développé ci kaw ay projet management réew mu bëgg a suqaliku di nga jaar foofu tàggat ci sa ay doom loolu moom moo indi Sénégal ngir ma tàggat ci ndaw ñi. Government, other public sectors, industry. loolu nag nee nañ mën nañ koo jaaree ci ay xam-xam yu demee ni ki formation ci wàllu management de projet ak programme nee nañ réew mel ni Sénégal bu fa jaaree mën naa suqaliku wante nag am na leneen loo xamante ne faaw ñu moytu ko muy ger ak leneen lu mel daal di rek jaar ci li naan bonne gouvernance. The public target of project management is. mën nañoo suqali Sénégal yokk croissance bi jaare ko foofu
waaye nag am réew li koy soqali bokk na ci yoreen wu sell ak gis-gis bu yaatu. the capacity translate. adduna bi tey management de projet def ci baax loolu parce que yëpp li nga gis ci infrastructure télécommunication yooyu yëpp ay projet la donc projet nag pour mu mun a sotti il faut ku ko yore mun a am outil mun a am technique mun a am aussi vision ak mission du projet boobu pour projet boobu mun a aboutir loolu moo tax ñu indi fii professeur Tanaka moom am na ci 42 années d'expérience ak expérience boobu dañu yaakaar ne mun na aider Sénégal ak Afrique yëpp pour projet japonais yi mu def pour aboutir pour ñun tamit suñu projet mun a dem kanam. lii di centre d'études avancées de recherche en management de projet nag dafay indi rek ay borom xam-xam yu mag ci wàll woowu jóge fu nekk ci àdduna bi ngir tàggat doomu Sénégal ñoo xamante ni buñ paree mën nañoo dimbali réew mi mu daal di jaar ci yoonu émergence. Chérif Dia ci njàng ak njàngale la ñuy des dem ca diwaanu Louga foofee jàngu ba di sàkku ci jàngalekat yi rawatina ñi nekk ci daara yi ñu dul fayee ñu topp bëgg-bëgg ndongo yi ci seen gis-gis noonu rek la ñu mën a def ba indi saafara ci jafe-jafe yi kàddu yooyee nag ki nga xam ne moom lañ dénk wàllum njàngale ci catholique yi moom nag xamle na ko ci ab inauguration maanaam ab école boo xam ne dañu ko doon ibbi muy collège Sainte-Thérèse ci diwaanu Njàmbur dañu fay dem fekk fekk ñu fa teewal Thierno Fall lay wuyo. enseignement privé catholique def jéego bu am solo ci wàllu njàng mi fii ci diwaanu Louga ginnaaw bi ñu fi ubbee daara ji nga xamee ni si mi ngi tàmbalee 6e dem ba terminal daara ji ñu ngi ko inauguré ci teewaay kii di évêque bu Saint-Louis. La construction, la création de ce collège apporte un plus à la région de Louga, au diocèse et au Sénégal. Et nous confions ce collège à Dieu, qui seul peut nous protéger. Il nous bénit, mais il nous protège aussi. ginnaaw bi ñu daggee ruban bi kii di évêque bi daal dinay amal ay ñaan yu nga xamee ni si mi ngi ko jagleel bërëb bi ñaan yooyu nag ñi ngi ko àndal ak ay woy. ci ndaje moomu ki nga xamee ni si moom la ñu dénk wàllu enseignement privé catholique moom daa dinay àddu ci jafe-jafe yi am ci wàllu njàng mi fii ci diwaanu Sénégal moom nag daa dinay sàkku ci ñi nga xamee ni si ñoo di jàngalekatu école publique yi ñoom daal ñu jiital li nga xamee ni si moo di intérêt élèves yi. bu ñu mettre en avant seen intérêt mais ñuy mettre en avant intérêt xale yi pour jàppale parents yi pour jàppale futurs citoyens yi de demain moo tax may lancer appel suñu mbokk nekk public yi nañu xool xaalis neex na waaye te ñoo tam seen doom ci école yi tamit nañu xool seen doom yi parce que xool sa doom du dem école pendant 1 mois 2 mois 3 mois loolu baaxul du jàppale réew suñu réew day dellu gannaaw donc ñu xool intérêt xale yi tuuti. ndaje mi nag ñu ngi ko amaloon ci teewaayu autorité administrative yi ak ñi nga xam ni ñoo ŋànk njàng mi fii ci diwaanu Louga waaye itam ci teewaayu enseignants yi parents d'élèves yi ak itam mboolem communauté chrétienne bi nekk fii ci diwaanu Louga ci njiital curé bu paroisse Sainte-Thérèse bu Louga. ñu des ci biir réew mi ak États-Unis mi fas yéene jëmmal ay programme am ci diwaanu Matam ak li ko wër loole tax na ambassadeur boobile réew fii ci Sénégal amal fa ab tukkib nemmeeku ba mu yeggee it daloo na ab daara fële ca Dumga Rinjaaw ak Fete Ñebe laata muy yegg fële ca Kanel ba mu yeggee Kanel baaxe na soxna yi ay jumtuwaay yu ci mel ni machine yi wal dañ ci ànd ak leeral yi Ali Bandel Ñang. ambassadeur bi toogal diwaanu Amérique ci réewum Sénégal amal na tukkib ñaari fan ci diwaanu Matam li doon ay tànkam saytu programme yi nga xamante ni ay kuréel yu banxaasoo ci nguuru Amérique ñoom ñoo ko financé ci diwaan bile bokk na ci wàllum njàngale mi wàllum mbay wàllum économie ak wàllum wér-gi-yaram ca Dumga Rinjaw ambassadeur Lewis Lukens jiite na ubbite fu ab école bu yanj bu bees bu ñu dippee case des tout-petits bi nga xamante ni programme américain bi di Compact International ñoom ñoo ko tabax. naa mbégte di wax ne que li nga xam ne gis nañ ko ci région de Matam muy loo xam ne investissement bu rëy bu xamante ne kenn mënul xayma ni mu toll muy ci ay cases des tout-petits yu ñu tabax muy aussi ay vivres yu ñuy jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci cases yi pour dimbale xale yi ñuy am lekk bu baax mais aussi muy ay latrines yu ñuy tabax
mais aussi ay blocs sanitaires loolu yëpp bokk ci li nga xam ne day améliorer li nga xam ne mooy nekkinu xale yi mais tamit le fait que cantine yooyu noonu ñoom ñu leen di jox ay dund jaarale ko ci contact international day gën a renforcer li nga xamante ne mooy taux de fréquentation bi à l'école. xale yi nekk ci école yi nga xamante ni ñu ngi fay liggéey danañu lekk bés bu ne ba suur ñenn ñi dinañu am ndékki am añ ñeneen ñi lu mu néew danañ am añ. gannaaw fete ñebe fuñ fa dallooy salle de classe ci teewaayu jëwriñ gi gàlloo wàllu njàngale mi di Serigne Mbaye Thiam Lewis Likens doxantu na ba Kanel fi nga xamante ni nguurub Amérique dañoo jagleel kuréelu jigéen yi ñu dippe bamtaare leñool la ay machine wolukaay. kenn ku nekk xam na ne Sokk ak Wol ni mu mel te Kanel vraiment nekk na une grande commune nekk na une ville boo xam ne c'est une urbanisation très avancée am nañ fi gaa ay moulin waaye lu ci gën bëri ay nit a ko moom te bëri na loo xam ne lii tamit dafay nekk en panne. gannaaw bi mu noppee tukkib nemeeku bi mu doon amal ci Matam ci diirub ñaari fan ki toogal nguurub Amérique ca Sénégal kat feddaliwaat na ànd ak jàppale gouvernement réewam ci lu ñeel fexe ba yokk jéego yi ba soppi xarkanamu wàllum njàngale mi ci diwaanu Matam. réew jàppale ab diwaan la bu jano ak Matam nekk ca Mauritanie foofee nag askanu Matam di fa doxantu ngir ndugg ak jënd la ñu soxla jafe-jafe bi nag mooy maanaam monnaie bi CFA bi daal duñu ko fa yóbbu ndax bu ñu demee foofee du fa dox xaalisu Mauritanie moo fay dox lu mu ci mën a doon ñoom ñu ngay wéyal seen jaabante leeral yi Ibrahima Camara Alioune Diagne. sa Matam toll ci lu war ëpp juróom-ñaar téeméeri kilomètre suñu diggante ak Ndakaaru si beneen peggu dex bi ñuy seen beneen dëkk bi di Réewo sa Mauritanie mu soppeeku ab marché boutique yi bari fa lool waa Matam bari li ñu fay jënde ay marchandises. benn boutique ba ñaar moo fi njëkkoon am léegi ñu gis avec l'inflation le coût de l'inflation mondiale dans les premières nécessités yi ñu yekkee Sénégal comme vous le savez ñu dem di jënd ay Mauritanie yooyu c'est moins cher comme l'huile diwlin bi ak suukar bi ak ceeb bi yëpp dafa yomboon foofu moo tax ñi di dem di jënd foofu comme que am naa ñett boutique ñaar yu nekkoon foofu léegi ñu gis commerce bi dox na lool léegi comme yeneen compatriotes mauritaniens ñoo ñun tamit ku nekk au fur et à mesure ñu ubbi boutique yi nii ñëwee bu mu bëri fii yëpp si rive bi gisoo boutique yëpp si rive bi lañ nekk en face loolu moo tax commerce bi ñu am bëri ay boutique noonu. nit ñi di jéggi bés bu set li dund Sénégal bokk ci li tax nit ñi bare di fay jënd jee marchandise. laa ñëwoon pour jëndal ko fii ay sucre ko xam nga xaalis mën ñu ko lekk ci Sénégal rek loolu moo tax ma dem Mauritanie jëndal ko lu am lu mu yónni woon quoi. foofu lay gën a yomb quoi parce que xaalis bi moo bokkul quoi. waaye damay dem consommer ko pour ñun la rek. dëkkandoo bi ci diggante ñaari réew yi am lu bare lu mu leen di fajal di leen dimbalit ñuy yaxanal seeni poos. kii ñi arrange ménage yu bu baax parce que Sénégal loo fa bëggoon jënd par exemple mu cher mun nga ko jënd moins cher 2 fois moins cher fii soo bëggee ma jox la ci ça exemple man Lipton bu may consommer Dakar fii laa koy jëndee waaw 1250 laay jëndee paquet bi jëndal benn pièce rek 50 francs la imagine toi que y a 100 là-dedans 100 sachets moo nekk ci biir. benn 5000 francs tu vois comme 4 fois le prix sama warga sax fi laa gis nga da nga maa gis nii may dem di jënde warga di ñëw. njëgu dund bi cher ba jéggi dayoo ci Sénégal jege ñaale Mauritanie di dëkk yi si mel ni Matam di jéggi saa su ne di dem wuti dund sa Mauritanie ndaxte foofee la gën a yombee. xibaaru caada yi jiin bokk ci aaday lébu ak cosaan ñu koy def saa suñu falee jaraaf loole nag mu yàgg am ay jamonoy ñoom maam la woon ba léegi liñ ci jublu rek mu ne dañuy fexe ba jébbal tuur yi seen bopp maanaam bu nu falee jaraaf bi ñu xamal tuur yi nga xam ne ñoo doon teg loxo ci boobile diwaan ne ni ngi feddali seen kóllëre leeral yi ak Dissa Préra. cosaan la ci bépp jaraaf bu falu bees say mbokk daal di lay jiinal juróom-ñaari galañu baj géwél la ñuy tëgg fajar teel jiñ nag mooy jéego bu njëkk bu jaraaf di teg ginnaaw bañ ko falee. juróom-ñaari galañ moom dafa doon loo xam ne cosaan la suñuy maam ñoo ko fi bàyyi woon juróom-ñaari galañ boo ko déggee mooy ubbi yoon wi bu dee da ngay tëggal cosaan juróom-ñaari galañ bu dee si ndëppax comme maanaam ay falax yu mel noonu da ngay def juróom-ñaari galañ bu ko defee nga mën a ubbi yoon wi. yoon daal di mën a ubbeeku
nga xam si li ngay def mooy lan loolu mooy indi juróom-ñaari galeen yooyu. Jaraaf Alioune Diagne Gueye falu bees dibéer gi ñu génn pour moom ak ñi ko jiitu ñëpp ci ndombal tànk gi faw ñu def li ñuy wax njiñ ngir tàggoo borom dëkk bi ginnaaw tëgg yi nag am na yeneen mbir yu ñuy def ci secret. jiin suñu cosaan la suñuy maam bu jokkoon bu ñuy falu jaraaf dañ leen di jiin parce que lii du falu nii lu ñu doon na la léegi bu ñu lay fal dañ lay jiin wane na tey jii kat yow la ñu falu jaraaf si dëkk bi. déedéet mënoo falu jaraaf te doo jiin il faut nga jiin da ngay dem nga préparé wu te nag doo falu jaraaf te tàgguloo dëkk bi foo jaar booy te falu jaraaf di nga tàggu dëkk bi tàggu borom dëkk bi da nga koy defal li nga xam ne moo war neexal ko da nga koy di nga ko tuurul. da ngay tuuru dëkk bi rek loolu kese la waaw boo ko tuurulee ba pare mu d'accord ne nangu na sa pal suñu xëyee si lañ lay jiin. ci collectivité Lébu Jaraaf mooy njiitu gouvernement bi mission bi ko gàll mooy taxawu askan wi teg ci aar seen patrimoine traditionnel. di sa Préra ñu lay sant di la gërëm xibaar yi biti réew yi nañ leen ko waxe woon ca diwaanu Tunisie tey jii caltine bi la ñu signé ab constitution bu bees nga xam ne moom la ñu fal mu nekk njiitu jëwriñ yi tabbu na ay jëwriñam moom Mehdi Jona di xamle nag ne li nga xam ne moom mooy coppite dina am foofee ca diwaanu Tunisie ginnaaw xibaaru biti réew yi tàggat yaram la gannaaw bàkku bi la des tuut. football lañu koy doore ak club bi di Duc nag ni ngeen ko xamee moom moo lëkkale ndongo yi nekk ci daara ju kawe ji université bu Ndakaaru ñoom nag daal nee ñu gisuñu ay coppite ci saison bi ñu nekk ak yi nga xamante ni si moom la ñu weesu ndaxte daal Ligue 1 boobee nañu fa nekkee mooy di jël ay poñ bu ci mel ni benn ci ñetti yu njëkk yi juróom-ñaar ci ñett yu mujj yi dañ ci ànd ak leeral yu Abdou Aziz Kane Khadim Cissé ci caméra bi. étudiants yu Duc yi tàmm nañu di yéeg di wàcc ci saison yi ñu génn équipe bu Duc bi day faral di tegle ay résultats yu baax balaa moo tàmbale di def ay performances yu jaarul yoon daa mel ni waa Duc ñu ngi des ci loolu ba léegi ndax ci ñetti match yu njëkk yi étudiants yi benn poñ rek lañ ci am waaye fexe nañu ba am juróom-ñaari poñ ci ñetti match yu mujj yi. jaloore bu mujj bi ñu def nag mooy ndam bi ñu am samedi ci kanamu ñaari tali ñetti bal ci dara mu mel ni étudiants yi nafar nañu bu baax seen leçon yi. mu nekk loo xamante ne mbégte la ci sama xale yi ndaxte defuñu dara lu tari la nga xamante ne loolu lañ leen jàngal ndaxte sama match référence mooy bu ma def Pikine te ñàkk ko dama leen di wax ne bu ngeen defaatee match bu mel noonu ku ngeen dajal su ngeen ko gañal du leen gañ ñu génne ay mandarga. ci match yi xam ne moom lañu passé waaye ma xam ne rek victoire yi mu ngi ñëw ndaxte soo gëmee dara nga di koy def te mu nekk loo xamante ne lii lu jaar yoon la récompense bi day ñëw. étudiants yi ñu ngi tàmbalee gis ndam li ba ñu fubalee ñeent fukki simili ak benn Papis Demba Koli daal di dugal ginnaaw coup franc bu Cheikh Al Cissé bii ñaareelu but bi ñëw ci càmbale ñaareelu mi-temps bi Pape Babacar Ndiaye daal di profiter ci erreur bu Pape Sidi Ndiaye bi. Famara Mané daal di gën a jox gëdd ndamu digli ci arrêt de jeu yi. ñetti bal ci dara mooy wane ne ñun suñu xalaat tegguwuñ ko li ñu xalaat ci football mooy jouer joxante ballon bi jéem a nax ñi ñuy janool pour mën a dugal ay bi amuñu problème boobu ndax sama chantier ren bi dama ne woon naa jéem a tabax équipe boo xam ne am na défense bu baax défense bu dul jël bi ndaxte daaw loolu moo nekkoon vraiment suñu jàngoro. ñu ngi koy faj ndaxte ñaari jën nga ni jëluñu bi. bu dee waa Duc ñu ngi ree waa ñaari tali moom nekkuñu ci bànneex te coow li mu ngi tàmbale bëri
ci bopp entraîneur bi di Abdoulaye Diaw. di sandi ak football ba léegi Port Autonome bu Ndakaaru moom ma ngay jiitu ci Ligue 1 bi gannaaw juróom-benneelu bëccëg yoo mu jeexee moom nag am na ku mu seddool pay ba ñooñi Port ñi nag dañoo def match nul janoo ak US Ouakam ci noonu dañuy teewlu Malick Daaf di tàggat waa Port toftal ca Malick Diop seeni kaddu ñi ko taataan di ñu fa teewaloon Abdoul Aziz Kane Khadim Cissé. comme championnat sénégalais match yi dafa métti rek xam nga adversaire yi il faut ñu bañ a naagu quoi parce que gagné ñaari match ba mu tax nga yaakaar ne yaa mun ñëpp mënuñu kenn dañuy jàng mais ci biir yoon bi respecté nañu adversaire yëpp mais ku ñu joué rek dinañ la préparer li mu war yëpp bu ñëwee ci bés ba ñu def ko tey nag xale yi joxe nañu mais tamit mun naa ne joxe nañu mais par rapport ak match bi ñu joué woon keroog match bi dafa gën a métti ndax dañu joué ak adversaire boo xamante ne ci semaine bi passé dafa perte te ku xam Wakaam village Wakaam xam ni Wakaam ñetti at ci ginnaaw champion la woon xam aussi président Omar Gueye Ndiaye ak joueur yi mu yor donc xalaatoon nañ ni match bi dina métti. waaw offensif mooy li football bi di laaj yëpp pour mu mujjee si dugal ay but la donc si dugal ay but moo tax ñuy liggéey donc ñu ngi si liggéey mais football dafa laaj temps donc temps boobu moom xëy na moo tegu suñu kaw mais ñu ngi liggéey pour que loolu mun a améliorer wu. waaw mosuñu jug si engagement réalisme rek pour dugal occasion yi donc mooy li nga ma njëkk a laaj. donc loolu dafa laaj temps dinañ continuer liggéey si loolu pour que équipe bi mun a accéder beneen niveau. fédération sénégalaise bi yëngu ci wàllu football moom nag li mu bëgg rek mooy waxtaan diisoo ci jafe-jafe yi nga xam ne am na fu ci mel ni Jeanne d'Arc Saloum ak Guédiawaye football club. Abdoulaye Sow nekk vice-président bu FSF moom nag li mu ñaawlu rek mooy li ñu dem ba ca kanamu àttekat ba ngir daal di fay tàllal jafe-jafe yooyee am ca yooyee club muy sàkku ci njiiti nag ñu delloosiwaat seen xel waxtaan sottantee xalaat ngir daal di mën a indi li nga xam ne moom mooy saafara ci jafe-jafe yi. Abdoulaye Sow la ñuy teewlu laaj ak tontu dox digganteem ak Mohamed Dieng Cheikh Sadbou Diarra. jàpp ni Guédiawaye bi ñu dem ci assemblée générale août bu jàll bi amoon na difficulté entre équipe professionnelle bi ak équipe bi ko ëmb équipe bi ko ëmb jàpp na ni moom moo dem ci AG bi équipe professionnelle bi moom moo dem ci AG bi. commission électorale bi nga xam ne kenn mënul natable ci mën-mën ni ñi fa nekkoon parce que ay magistrats lañ. aussi seen équidistance de toutes les forces ñoom ñoo àtte ñu ne ci assemblée générale bi équipe bu ëmb équipe professionnelle moo fay ñëw buñ ko àttee fu ñu jàpp nañ àtte boobu moom fete na boor te ci li ñu gis ñaari groupe yi nga xuloo dinañu mën a daje ba def ci intérêt Guédiawaye bañ xeex bi jeex. ci bu Saloum dénk nañ ko ligue professionnelle pour ligue professionnelle def tout ba dajale ñi nga xam ne ay doomu ndey yu fa nekk te di nekk di xuloo. dafa doon joxe exemple pour yeneen club yi. li ñu dem tribunal ku nekk naqarul na ko rafetul ci comme ni arrivé Saloum rafetul ay équipe am difficulté ñu dem tribunal di ko régler. Ligue Dakar jox nañ ko mandat mu def ba nga xam ni parti yëpp dajaloo bu médiation yi jeexee ñu jàpp ni jàmm dana am loolu moom on est naturellement optimiste mais bu jàmm amul te mu continuer di law fédération dina ci wax da nga xam ne lu leer di te kenn du ko natam waaye dañoo ne nañ may yoon médiation nañ may yoon nit ñi bëgg a dox jàmm ñu dox jàmm ba jàmm ji am waaye compétition yi moom mu ngi déroulé wu fu mu war a jaaree. fédération sénégalaise bi yëngu ci wàllu football la ñuy desal ak ñetti commission yu yees yu ñu nar a taxawal ñu bokk na ci li ñuy woowee gouvernance waaye it sécurité kaaraange ak accueil ngeen baal ma dañuy teewlu ki nga xam ne moom moo doon wax muy seen vice président bu fédération sénégalaise bu toppatoo wàllu football moom nag ñu ngi ko dénk mbir mi aju maanaam affaire juridique Abdoulaye Sow. moom lu muy def mooy du xaar ba affaire bi xuloo am muy atte du ay mbiram mooy mu xalaat balaa mbir mi juddu mu anticiper muy tubaab di rek mu li tubaab di wax mu def prospective ci lu bëri mu def réfléchir indi ko comité exécutif ne xam naa ne bu ñu ko defaree nii suñu club bi dinañ gën a mën a fonctionner suñu ligue dinañ gën a mën a fonctionner ñëpp xam lu nekk ci biir parce que nag réew mi boo seetee lii xew ci ligue yi lii xew ci club yi lii xew ci instance yu bëri ñi fa nekk rek ñoo xam te nekk nañ ci àdduna bi nga xam ne léegi amul lu ñu war a nëbb lépp lu ñuy def képp ku ciy defal alalam képp ku ciy bokk war na koo xam loolu moo tax ñu def commission gouvernance beneen commission muy commission accueil hébergement protocole boobu itam amoon na daanaka mais mosuñu ko formaliser nekkul woon suñu këyit yi tey ñu fas yéene dugal ko suñu këyit
fas yéene aussi xam ni ci ay manifestations yu rëy la ñu war a dem war ko préparer jëmmal ko daanaka tey li ñu def loolu amoon na mais mosuñu am jëmm tey ñu jëmmal leen jox leen existence réglementaire. ginnaaw tàggat yaram li ci yéene kaay yi Mamadou Mohamed Ndiaye lañ ci àndal. jërë ngeen jëf Benno Bokk Yaakaar ña ca bokk ci séddoo yóbbal la ñu jëm. firndali mu ngi ci observateur Pape Samba Thiam tegal ko téléspectateurs yi ñu gisandoo ko yéen kaay bi nañu lan nar a yàq Benno Bokk Yaakaar moo di am na lan ci ay programme yoo xam ne ñu ngi koy définir ay projets yu ñuy teg ñàkk waxtaan gi ci am ak ña bokk ci Benno Bokk Yaakaar ak lan leen ca boolewul lii tax kenn ku nekk ci ñoom yaa nga mer mu rëy toog di xaar bés ci bés yi ba nga jébbale sa démission ba nga wane sa génn ci Benno Bokk Yaakaar lii kon nar a tas kuréel gi nga xam ne moo di Benno Bokk Yaakaar ba tey observateur xëy ñun ci loo xamante ne ji am na ci ñuy jàppal tànk parti socialiste ca fare ca diwaanu France journal bi nañu la ñu bëgg moo di Ousmane Tanor Dieng mu jiite parti bi abal leen ñu des ba léegi ci observateur ak li nga xam ne am na mu di jàppante bu amoon ca Médina ci diggante ñan ñi nga xam ne ñoo jàppal tànk parti bi di APR di parti njiit réew mi ak ñi fare ak ñi nga xamante ne ñoo di parti socialiste di parti bu Ousmane Tanor Dieng bi journal bi nañu jàppante bu rëy la woon populaire da ko maa la koy nettali ndax yi fii man maa ko fekke maa ca xam lu bari yéenekaay bi xëy ci ngeen ci xëtamu njëkk mu di populaire journal bi xëy ñu xamal ne jàppante boobee mi ngi doxoon ci diggante ñi fare ak Seydou Gueye mooy ñi nekk ci APR ak ñi fare ak ki nga xam ne moo di Bamba Fall mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir parti socialiste ña ci jële ay gaañu-gaañu yéenekaay bi xamal na ñu ne bari na ñu bëri kon ña ca jàppante boobee jëlee nañ ci ay gaañu-gaañu ba tey ñu des ci xët njëkk populaire dese fak lan kàdduy Moustapha Cissé Lo El Pistolero borom fetal gi Moustapha Cissé Lo bàyyi ginaar jaaykatu ginaar bi Moustapha Cissé Lo moom yéenekaay bi nangu leen ci ay kàddoom muy xam ne li mu bëgg mooy élection locale yi nga xam ne juin 2014 maanaam atum 2014 bii la ñu ko jàpp nañu ko reporté ñu ne Cissé Lo loolee foo ko teg mu ne dafa bëgg ñu yóbbu ko kon ba ci njeextal li nga xam ne moo di 2014 ngir mën a may gaa yi ñu gën a mën a waxtaane acte 3 décentralisation loolee mooy waxi Moustapha Cissé Lo ci populaire Sud Quotidien ne ko wax jàngook acte 3 décentralisation boobee Macky Sall à l'épreuve ca la ñuy xamee rawatina lu aju ci cumul de mandat di maanaam sànni fi benn tànk yéen a kaay bi loolee lépp acte 3 décentralisation bi da koy bàyyi xel Le Quotidien xëy ci dellu si waat ak Macky Sall ak nam ca fas yéene taxaw acte 3 décentralisation bébé journal bi nañu ba léegi li ñu ne dañuy tere cumul de mandat yëf yi daal ci gàttal demul dikkul ba fi mu nekk ni amagu ci loo xamante ne ji leer na ba tey ñu di si Le Quotidien ak leneen lu leer mu di lan daje bi nga xamante ne ji am na kon ci diggante kan njiitu réew mi Macky Sall ak kan njiital banque bi di CBAO ak ki nga xamante ne ji moom mooy ministre économie yéen a kaay bi nañu daje nañ waxtaan nañ waaye ca daje ma lañ ci mën a xamal mooy waa CBAO waa banque bi ñi nga xam ne ñoom la ñu tuumaal ci mbirum Aïda Ndiongue moo di waa Trésor ci leeral quotidien dem ca ba jeex gën ñoo leeralal loolu lépp laas nañu moom njiitu réew Macky Sall bu lijjantee loolee ba noppi na dem seeti leneen mu di lan ndax am na foo xam ne dañu fa juutal njëmbat li maanaam charrue devant les bœufs lan la yéene kaay bi nañu dañoo taxawal OFNAC kuréel la goo xam ne dafay xeex wàllu corruption ak la mu war a àndal yépp ñu jox ko ba noppi nag soog a wëlbatiku naan ñoo ngi waxi déclaration patrimoine journal bi nañu lii ak ni ñu ko doxalee dañoo juutal njëmbat la maanaam dafa am lu waroon a jiitu te jiitaluñu ko ñu jiitu ji leen ci enquête dina kaay mi xëy di ñun ci enquête boobu def na ko journal bi nañu ñaar fukki at ci ren ci bu ñu taxawalee ci réew bu Sénégal wàllu dévaluation ba Sénégal de dundu dévaluation ki ko fi indi woon wala ki nga xamante ne ji cay jamonoom la dévaluation bi ñëwee mi ngok Abdou Diouf njiitu réewu Sénégal ba woon enquête dem ci jël kàddu gi jox ko ñoo xam ne dañoo xamoon yi fii ku ca mel ne professeur Abdoulaye Seck mu dikk ñun ci dévaluation bi conséquences yi nga xam ne am na ko Abdou Diouf ak li mu def ci mbirum dévaluation boobu enquête dem na ca ba jeex Walfadjri moom xëy Pape yóbbul Walf indi waatal ma libération ñu des ba léegi ak lan Sénégal Airlines bi nga xamante ne ji yéenekaay bi nañu ko jiite woon mi ngi nii moo di Badiali journal bi nañu gannaaw ba mu caxatee kër ga foowee ko sàggane ko moom Badiali tekki na ndombal tànkam ci gàttal il a démissionné yóbbu libération waaye léegi dellu si ma Walfadjri ñu xool homme de tenue takk der yi nga xamante ne ji jamono ji am nañu leen metti journal bi nañu gis nga bu ñu moytuwul ci révolte la ñu jëm jug fipp la leen metti yéen a kaay nañu bokk na ci liñ leen di jàpp saa yu nekk nga dégg ñu ne jàpp nañu alkaati sàngam wala alkaati sàngam ma nga ci yoon wala alkaati sàngam ñu ngi ko tudd ci mbiru njuuj njaaj wala alkaati sàngam nga tekki nañ dombal tànkam yéen a kaay bi nañu lii tax ñoom takk der yi mu de homme de tenue bu ñu xëy fipp révolté wu bu mu bett kenn li nar a bett ñu bari moo di luyaas beeg li ñu ne woon dañu koy wàññi am na ñu bari ñoo xamante ne ji dañoo yaakaaroon ne weeru janvier gii bu deewee koy fay ñii da ngay wàññi 4% ñii 14% ñii 29% du ci weer wi de faw weeru février dafay dem ba jeex observateur ñu ko wax nee na loi boobee bu weeru février jeexee ci la ñu koy soog di appliquer maanaam janvier gi lu waay doon fay moom ngay fay février nag ci la ñuy soog a wàññi yëf yi nan ci laay wax mu di wàllu tàggat yaram ak
lamb ji indi leen ma xëpp njëkk sunu lamb yéene kaay bi xëy fa ak ñoon ci Gaston kaddu Gaston Mbengue ma nga noonu ci suufa suuf Gaston Mbengue di xam le ne Lac de Guiers 2 d'accord na waaye nag xaalis bu mu taxawale boobile combat moom la amul. Enquête ak observateur mel ne ku naan ko kon yëgoo fi yëfi mujj lu tax enquête nañu combat Papa Sow ak Lac de Guiers 2 taxaw na observateur dëggal ko ba tey journal bi jox kàddu gi ñaari mbër yooyu mu di kan mu di Papa Sow ak ki nga xamante ne ji moo di Lac de Guiers 2 Lac de Guiers 2 li mu wax Papa Sow mooy Papa Sow dana rëcc lu ma doon dëkkee Papa Sow ne ko man amul benn adversaire boo xam ne dinaa ko ragal ci lamb ji ndax Eumeu Sène dafa ragale Modou Lo gàllaaj laaju sunu lamb la yéenekaay bi nañu ndax bu ñu seetloo benn mooy moom Eumeu Sène fu muy daje ak Modou Lo loxoom ndeyjoor bi daf koy band ñaareel mooy du ko nangoo nuyu ndax du wàllu gàllaaj la Alaaji Ngagne Diagne mi nga xam ne ku xam lamb la bibliothèque lañ ko tuddee sunu lamb xëy na ko laaj lu mu gis ci combat boobee sunu lamb xëy na ko laaj lan la gis ci combat diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne ji moo di Eumeu Sène nee na ngir mën a kon jàmmaarloog Modou Lo jàmmaarloo ba ca war faw da ngay ñeme ab xeex ba fan la woon ci mbëllëxee gàmmo gañ fa doon amal yéenekaay yu bëri dellu su nañ ci bokk na ci populaire bokk na ci libération lan la yéenekaay bi nañu lu aju ci xeex boo xamante ne ji am na fa ci diggante kan Alioune Dia ku na xam ne Alioune Dia ak ni mel ci gàmmu mbëllëxe gi moo fa doon jàppante ak frère am docteur Daouda Dia yéenekaay bi nañu yëf yi dafa mel ne tulleeg màlle xeer yaag kurpa njaak yépp a jib ci cérémonie officielle ba populaire xëy ko dëggal libération tënk wax ji ci ne gàmmuk mbëllëxe gi ci boksante la mujj mu mujjee observateur Pape indil ma ko ubbil ko téléspectateurs yi l'homme de l'année 2013 mi ngoog Papa Ngagne Ndiaye borom faram fàcce yéenekaay bi nañu site bii di seen xibaar ñoom ñoo ko def l'homme de l'année Papa Ngagne ak ay jéego Papa Ngagne ak fa mu dooree Papa Ngagne ak ni muy liggéey Papa Ngagne ak élégance am Papa Ngagne ak éloquence am loolu lépp la journal bii di observateur xëy boole ne ñu seen xibaar ñoo boole loolu lépp rawatina doomi Sénégal yi nekk ci bitim réew joxañ ko moom Papa Ngagne le gawlo de la banlieue l'homme de l'année 2013 ba suba ak jàmm. Papa Ngagne Ndiaye groupe Futurs Médias di ko ndokkeel fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi jaa ngeen jëf ci teewlu bi ñu leen di jàmm.